ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabina Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ca station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi topp seen bii di Kabina Tawfekh TV di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu tey nag dañoo ñëw ngir tegal leen vidéo yi nga xam ne mooy vidéo soxna Aïda Saliou Thioune dëgg jëmmi Serigne Béthio ñi ñaan suñu borom moo guddal fanam lool te wéral ko ba yéene bi nga xam ne am na ko yéene liggéeyal ko dëgg-dëgg jëmmam ji muy Serigne Béthio mi nga xamante ne bi mooy yaakaaram teeg ëllëg suñu borom sottal ko ba def ko ci nam ko bëggee mbokk téléspectateurs yi tey dañ leen di jox vidéo yi nga xam ne mooy nag yi nga xamante ne bi soxna Aïda Saliou Thioune jënd na ko ngir waajalee ko bisu borom bi muy bisu màggal gi nga xamante ne bi moom lañ jàpp la 4 incha allah muy 18 safar li ñu def nag mooy jox leen vidéo yi ca bam demee Mali xam ngeen ne bu ko deexoon mu toog Sénégal yebal ay nit ñi dem Mali jënd ko waaye ci jox gim jox yitte sëriñ bi moom faw mu dem jëndali ko boppam ànd ko ñam ko war a àndal yëpp dem jëndi ko ñëw danañ leen ko jox waaye buñ ca noppee itam danañ leen jox vidéo yi gannaaw ba mu ñëwee ci dëkk bi di wër si waat nag yi ak yooyu yëpp danañ leen ko jox incha allah rabbi di ci jaajëfal nag soxna Aïda Saliou l'officiel fa lañ jëlee image yi kon ñuy wax rek ngeen gën a abonné te gën a yaatal liggéey bi incha allah kon ñu bàyyi leen ak image yi incha allah. du Kabina Tawfekh TV. Serigne Béthio jërëjëfati soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Serigne Béthio waaw mbokk taalibe gis ngeen noonu sang bu tedd bi moom soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio waaw di yegg si fii ci Mali tey di mardi 8 août 2023 waaw ñu nekk ci wàccaayu màggal gi toll ci wàllu jënd nag yi waaw moom sunu sang bi yegg si nii waaw jour bu njëkk fii ci daral bi waaw fas yéene tàmbalee xool loowu nag njëkk yi nga xam ni moom lañ ñu fas yéene woon fii waaw ci barkeb Serigne Béthio نافع وسلم وسلم في أبد على الذي لك يقود من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بتسليم واشكر قطبيا. Tous les Maliens sont contents de son arrivée ici parce que chaque année elle vient, elle fait l'achat. Tout le monde sont contents. Que ce soit un pauvre, quelqu'un qui a l'argent, tout le monde est content de l'arrivée de maman. On lui dit bismillah, ici c'est Bamako. Vraiment, on est très content de l'arrivée de maman. Maman, c'est une dame de confiance, une femme de confiance, de parole. waaw mbokk taalibe ñu ngi fii ci Garabal de Niamana bu Mali nga xam ne mooy daral bi gën a mag ci Afrique de l'Ouest moom sunu sang bi soxna Aïda Saliou yegg si noonu tey di mardi 8 août 2023 waaw ci wàccaayu jëm ci màggal gi waaw fas yéene tàmbali jëndum nag yi fii ci Mali waaw gis ngeen ko noonu ñu ngi ci daral bi
waaw yegg si tey di premier jour bi nga xam ne moom la ñu fas yéene tàmbali liggéey bi waaw lépp ci barkeb Serigne Béthio gis ngeen ko mu ànd ak équipe bi ànd ak sunu yaay ndondoo waaw lépp ngir waajal màggaluk Serigne Touba gi nga xam ni waaw moom sëñ Béthio waaw moo ko aj fii moo ko aj waaw saa su ne yëf yi di yokk ci barkeb Serigne Béthio علي خير صلوات الله مدد من متي يقول كل waaw gis ngeen noonu première loowu nag yi nga xam ne moom la ñu présenté fii waaw ñu fas yéene ko xool waaw ànd ak sunu sang bi nga xam ne lépp lay saytu waaw bis bi nag yi jëm moo koy tànnal boppam waaw lépp benn par benn waaw ba lépp mat barki sëñ Béthio منك بلا عقد ولا تحاجي نفيت إبليس لخيري أبدا في سهر سائب كل من لم يخبدا waaw yéen a ngi jàkkaarloo noonu sang bu tedd gi ni leen ko waxee léegi rek waaw dugg ci biir nag yi nga xam ne moom moo jëm ci màggal gi di ko tànnal boppam fii ci biir daral bi ñu dugal boppam noonu ci biir nag yi waaw di saytu di tànn di xool waaw nag yi dëppoo bis bi waaw nga xam ni bis bi bisub cant la bisub ndëkk la bisub feet la يا موليا أغنيتني أن الدمر ناجيتك اليوم وأمس راجيا gis ngeen ko noonu loo bu ñu xool rek waaw ba noppi bu ñu paree jàll ci beneen waaw ñu ngi fii waaw ci beneen loo waaw gaa ñi tàmbalee def triage bi xool nag yi nga xam ni moom kéemaan la waaw ak nag yi nga xam ni yooyu la sang bi moom Soxna Aïda Saliou taamu ngir yóbbu ko ci bis mu mag bi waaw di màggal gi waaw gis ngeen gaañee ngi noonu léegi ñu yuusu ak équipe am waaw di leen signaler nag yi nga xam ni moom yooyu taamuwuñ ko waaw رافع برفي الكتاب والفروح ما الآديس سهاي زابروح عاديتني جميع waaw yéen a ngi gis noonu triage bi moom nag yi nga xam ne moom demeewul noonu ñu war ko génne الذي أريد والفهم بي المرايا محنيا أن مدفعي معود صدري لي بالمنتخى وقلت لي ما ودوا زوتها وجهت لي ما لا يزال أجبا في أبد لسالحين نجبا مددت لي مدد من لا يبا علي زين جدت لي بلابا نفيد كل من قلاني فارب لما يذوع دائما ذاك رب يا الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نسير نجيت من بيتعلمها من الشياطين فشكري يسمع وجهت شكري waaw gis ngeen ko noonu moom liggéey bi du taxaw waaw gis ngeen moom guddi na waaye teewul danoo taal lamp yi wóyee liggéey bi waaw dara taxawul barki sëñ Béthio ànd ko sunu sang bi Soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg jëmi Serigne Béthio waaw ngeen gis ko noonu mu taxaw di saytu waaw ñu toll ci trier nag yi di xool moom maanaam yi nga xam ni mooy la ñuy wax yi faible waaw ñu daal di leen génne waaw ngeen triage bi noonu gaañ ak seen projecteur yu leer nañ waaw jàkkaarloog nag yi waaw nga xam ni guddi gi àqu si dara كرمني في موضحي وبلدي مكرما بلمن صفا خلدي أكرمني رحمن إكراما كبا كليتي در وخيلي vendredi 11 2023 ngeen jàkkaarloog suñu sang bi Soxna Aïda Saliou dégg-dégg jëm bi Serigne Béthio mu yegg fii ci daral bi fas yéene wéyale liggéey bi dara taxaw barki Serigne Béthio حلوب جملة العداد توجهت لخير ضر والمنادي وجاد قلوب جملة الذين أفلحوا
ليتوجهت رب المصلحون إلى الذين ظلموني قبل نار مدرتك ذاك الكبل حني تفن مدرتي والبلوى بفضل مون ليقاد الخلوى لا ذكوري إلى الجنات دار loo bi ñuy njëkk tànn léegi moom dem na ñi ngi daal di indi beneen loo ñu daal di fas yéene ko xool moom sunu sang bi soxna Aïda Saliou waaw nga xam ne mi ngi taxaw waaw jaaykatu nag yi kenn ku ci ne daal di dàq say nag indi waaw boo yegsee mu xool yim ci bëgg ñu trier ko waaw buñ noppee daal di jàll ci compte bi bu loolu noppee ñu daal di jàll ca garabal ba fële fi nga xam ne fa la pooskas bi ne ñu fay chargé nag yi وجدنا خطابا ما يقين ci biir nekk nii ci biir di trier nag yi guddi na ñu ngi jëli lamp yu weer nañ di niit yëf yi di xool di ko saytu benn par benn barki sëñ bi bu noir bi ak boobu ñaar yooyu yëpp ما رمت منك قبل بفيدان waaw ku teg jéegi noonu waaw di dem pour suba incha allah waaw gis ngeen ko ci suba ak léegi liggéey baa ngi dox barki Serigne Bacco lépp ci barke Serigne Bacco moom yëpp yi pareegul xam naa ne suba dañuy yegg ko nag waaw nag yee ngi fas yéene génn nii waaw di dem leen di chargé nga xam ne suba fajar ñu daal di tàmbali chargement bi waaw loo bi dañ leen fas yéene jiital ñu daal di dem fekk yeneen nag yi bu subaa teel ñu tàmbaliwaat ci deuxième journée wu chargement bi waaw waa universel yu su nga ni tey Serigne Bacco soxna Aïda Saliou jërëjëf jërëjëf tuut waaw موت ما لي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا نجي على المصطفى بعد السلام ما سلام من يسر لي الذي تنصرا بكل ما يثرت تيسرا نجاك عبدك قديم liggéey baa ngi dox barke Serigne Bacco lépp ci barke Serigne Bacco ñu nekkoon ci chargement yi waaw fi mu ne nii moom yëpp yi pareegul xam naa ne suba dañuy yegg ñu nekkoon ci njënd bi waaw pour yéen nag yi ak compter ko. Serigne Bacco jërëjëfati Serigne Bacco soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg jëmmi Serigne Bacco yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Serigne Bacco waaw mbokk taalibe yi waaw ñu ngi bëggee ñëpp boobu ak léegi ñu ngi ànd ak yéen ci image yi tey nag ñu nekk ci suñu dernière journée nga xam ne camion bii ngeen gis mooy camion bi nga xam ni moo fas yéene tëj convoi wu nag yi nga xam ne moom la sunu sang bi soxna Aïda Saliou ci dëgg-dëgg jëmmi Serigne Bacco jënd fii ci Mali fas yéene leen yóbbu Sénégal ci wàccaayu màggalug Serigne Touba gi nga xam ni moom la ñuy waajal boobaak léegi nag liñ fi jënd ci ay lim ci ay nag waaw nag yi day barki Serigne Bacco yàgg naa bari waaye ren li fi xew moom musta xew barki Serigne Bacco waaw ñi ngi sant Serigne bi waaw di ñaanal sunu sang bi soxna Aïda Saliou Thioune dëgg-dëgg jëmmi Serigne Bacco mu yàgg fi loolu te wér jërëjëfati Serigne Bacco ñi ngi leen di jox rendez-vous waaw ci yoon bi ak Madinatu Salaam ci décharge nag yi waaw soxna Aïda Saliou sunu sakk sunu ndax dëgg-dëgg jëmmi Serigne Bacco yàlla na fi yàgg loolu te wér waaw waxi Serigne Bacco bi saa su ne day gën a fës wax jëm fa ne yaay gën a gaawle yaay gën a neexle ba tax na waxi gi soxna Aïda Saliou wax ne drapeau bi di laal suuf ku gis li xew ren fii ci Mali xam ne drapeau Serigne Bacco bàgg ca kaw jërëjëfati Serigne Bacco soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg loolu tëwét ci barkeb Serigne Bacco kon rendez-vous Madinatu Salaam وقفنا ملك في أبد ما لا يراه ملك بناء يعلى وليس ينسى barkeb Serigne Bacco asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi ànd ak ñun saa su ne ci cabinet Tawfekh TV
ñoo ngi leen di nuyu tey bëgg ci topp gi ngeen ñuy topp saa su ne ngir ñu yaatal liggéey bi nga xam ne moom la ñuy saxoo di leen wan tey jii nag di àllarba yamook juróom benn fan ci safar gi ñu nekk fii ci Madinatu Salaam Mbuur ci dëkku Sëriñ Béthio bi ñëw tey ngir ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy visite bi nga xam ne soxna su tedd si moom soxna Aïda Saliou ñëw na ngir def si ko fii ci enclos yi nga xam ne mooy nag yi boppam yi nga xam ne moom la waajale màggaluk Sëriñ Tuubaa gi te ayu bés ci ginnaaw mu nekkoon Mali dem saytul ko boppam jëndal ko boppam tànn fa nag ya fa dàq lépp waajal ko indi ko fii ngir màggaluk Sëriñ Tuubaa gi loolu nag lañu fas yéene ànd ak yéen ci noonu gis ngeen mbokk taalibe yi ñëw nañ ci daanaka bi tisbaar jotee ñëpp ñëw nañ génn xaar ko ci buntu këram gi ñëpp taxaw ci tali bi gaa ñi di sikar ñi di way ñi di jàng xasaayit lépp rek ci mbégte ngir kat namm gi nga xam ne namm nañ ko sunu sang bu tedd bii di soxna Aïda Saliou kon ngeen gis ambiance bi mbooloo mi taxaw kenn ku ci nekk di wane sa mbég di yàkkamti soxna su tedd si génn ba nga saafonte ak moom loolu ngeen nekk di ko gis noonu ci image yi ñu nekk di sikar ak di way mbokk taalibe yi comme niñ leen koy xoon sànq rek yéen a ngi jàkkaarloog sunu sang bu tedd bi ni soxna Aïda Saliou muy ñëw noonu ànd ak mbooloo mi convoy oto yi jëli woon ko ci kër boppam gi nga xam ne mooy cofeel ñëw ngeen seen noonu oto yi taalibe yi jóge fu nekk ci réew mi ngir ànd ak moom bés bi nga xam ne ci lay ñëw ngir visiter li nga xam ne moom mooy enclos yi di géttu boppam yi nga xam ne mooy nag yi muy waajale màggaluk Sëriñ Tuubaa gi ngeen seen soxna si noonu daanaka jege si na mbooloo maa ngi riir ku ci nekk di yuuxu ku ci nekk di wane sa mbégte mooy liñ leen waxoon ndax mbooloo mi namoon nañ ko ndax ab diir mi ngi woon fële ca Mali doon nekk ci njëndum nag mi ndax saa su nekkat moom yor na mbooloo mu ko mate ñu ko mën a doxal waaye saa su ne mu ngi woon yitte ji nga xam ne moom la def ci màggaluk Sëriñ Tuubaa gi waaye yitte ji nga xam ne moom la def ci liggéeyu Sëriñ Béthio bi nga xam ne kat àdduna seere nañ si ne soxna su tedd si yóbbee na ko foo xam ne kat fii mu ne ñëpp xam nañ ne fu ko Sëriñ Béthio tegoon rek yóbbu na ko fu fuuxe foofu ngir kat day tànki kanami Sëriñ Béthio waaye day dëgg jëmmi Sëriñ Béthio looloo tax ngeen seen mbooloo mi di ko teere noonu ngeen seen ku tedd kii soxna Aïda Saliou du wàcc ci otom bi noonu ànd kook ñi nga xam ne ñooy buntam yi di soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune ak bépp taalibe ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ ànd ak moom ci visite bi nga xam ne moom lay def fii ci gétt yi gis ngeen kon soxna saa ngi noonu génn na moo ngi noonu dox di visiter gétt yi ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi di ko wan mu ngi xool te lii nag di benn pàcc rek ci enclos bi ndax lu ci bari dañ koo bàyyi ci biir lan li ñu génn ko ci biti ngeen seen noonu soxna si di wër gaa yi fu mu yegg xool nag yi ngeen gis nag yi muy ay nag yu rafet ay nag yu taaru ay nag yu suur ay nag yoo xam ne daanaka diggante bi ñu ñëwee fii rek moom kéemaan la ndax lii lépp soxna si mi ngi ko wuti fële nga xam ne moom mooy ca Mali yeb ko ci ay otoom indi ko fii nga xam ne moom mooy ci Mbuur Madinatu Salaam ngir waajal màggaluk Sëriñ Tuubaa gi gis ngeen ginnaaw bi ma xoolee ci côté boobu nga xam ne foofu yëpp liñ leen wax ndax dañ koo def ay pàcc enclos yi jóge na foofu mi ngi dox jëmaat ci yeneen gëtt yi ci yeneen enclos yi waaye tamit li sëriñ bi wax ci màggal moom Sëriñ Tuubaa bis bii kat saa bu ñëwee na ngeen ma ci sant la yàlla daan ne ku ci am ginaar na nga ko ci def ku ci am gilem na nga ko ci def loolee tax sëriñ bi bàyyiwul la ngeen seen tamit bi nag yi jàllee gis ngeen gileem yi muy ay gileem yu rafet di ab pàcc bu ndaw buñ ci génne rek ngir ci présentation bi nga xam ne war nañ koo def ndax wax naa leen ko sànq ci li jàll tey juróom benn fan lay tombeel ci safar gi mu leer na la des na te yëf yaa ngi ñëw ba léegi waaye moom ni muy doxee adduna sëpp fii mu ne miin nañ ko ci liggéeyu Sëriñ Béthio bi kon gis ngeen ginnaaw bi mu xoolee gileem yi mi ngi continuer wër di xoolaat nag yi gaa yi di bég nekk ci mbég mi ñii di sikar ñii di wane seen cofeel ci moom
ngir lii day jëf joo xam ne kat képp koo xam ne ku ne wooyee taalib soxna Aïda Saliou tey sagu nga képp ku ne wooyee taalib soxna Aïda Saliou tey ndamu nga tey sab xol sedd na bu baax a baax a baax a baax ngir jëf ji nga xam ne ak fi réew mi toll ak màggalu Serigne Touba gi dayoo gi mu am nii mu ciy doxee saa su ne day wane doole Serigne Béthio ci màggal gi comme ni ñu koy waxee saa su ne Serigne Béthio mooy doole màggal gi. kon gis ngeen mbokk taalibe yi visite baa ngi continuer soxna si ànd ak mbooloo mi gis ngeen nag yi ni mu rafete waaye xar yi bàyyiwul dara moom sang bu tedd bi te lii lépp kat li ñu wax rek lii doog a tàmbalee ñëw la ndax màggal gi daanaka agsi na waaye des na tuuti te lim yaa ngi commencé ñëw ba léegi kon gis ngeen image yi loolu lañ leen a bàyyi ngeen xoolaat image yi. ñu ànd ak yéen sant sëriñ bi bëgg ci li nga xam ne moom ngeen di teg seen bët noonu. waaw waaw jabaloo ci feneen ngir daa doon lay dëgg sëriñ Béthio borom ba Aïda Saliou ne dootu jabaloo ci feneen ngir daa doon lay dëgg sëriñ Béthio borom ba Aïda Saliou ne dootu jabaloo ci feneen ngir daa doon lay dëgg sëriñ Béthio borom ba Aïda Saliou ne dootu jabaloo ci feneen soxna Aïda Saliou dootu jabaloo ci feneen soxna Aïda Saliou dootu jabaloo ci feneen soxna Aïda Saliou ne dootu jabaloo ci feneen soxna Aïda Saliou ne dootu jabaloo ci feneen soxna Aïda Saliou ne dootu jabaloo ci feneen ngir moom mooy dëgg Sëriñ Béthio borom ba taalibe yi kon yéen a gis image yi nga xam ne moom lañ leen doon bàyyi ngeen nekkoon di ko seetaan noonu waaye ginnaaw bi mu paree foofu moom soxna Aïda Saliou sunu sang bi daf fi jóge noonu ngeen seen ko mbooloo mi topp ko mu jëm ci kërug boppam gi kër gi nga xam ne moom la duppee soxna Bambi di woy juru Serigne Béthio mu jëm si fa ngir visite bi kat képp ku ne màggal di nga wax tour deret nag yéeg giléem yéeg xar yéeg lépp waaye tamit di nga wax condiment tey jii nag bokk ci démb ak tay ak yëpp condiment yi commencé ñëw comme ni ñu ko waxee ngeen gis ceeb bi commencé ñëw ñu commencé di ko riime ndax fi ñuy waxee ak yéen daa tombé juste gars yi oto yi di ñëw di wàccee xéewal yi ci la ñu pause xaar soxna su tedd si xool li fi jot a ñëw ngeen gis ceeb bi di ay lim ci ay saaku ceeb lu baree bari ngeen gis ñu wàcc ko ci kër gi waaye lu jëm ci wàllu soble si tamit ngeen koy seen noonu lu jëm ci wàllu pombiteer bi ngeen gis saaku pombiteer yi di saaku di pombiteer bu rafet ngeen gis gaañee riime ko noonu waaye tamit ngeen gis li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu diwlin bi gis ngeen ko noonu carton yi ñu ko koy présenté yéen a ngi gis li nga xam ne tamit moom mooy carton laaj yi li nga xam ne moom mooy saaku kaan yi saaku poobar yi petit pois bi macaroni bi xorom si ba ci ay carton madar waaye saaku meew yi tamit lépp rek loo xam ne war na jëm ci xéewali rek gis ngeen ñi ngi koy commencé indi di ko exposé fii nga xam ne mooy kërug boppam gi ci baas bii ñu waajal te ku xool lii xam ne lii ñëw kat daanaka mën nañ ne li fi nekk nii seenu ko sax kon loolu lépp rek ñu nekk ci wàccaayu màggaluk Serigne Touba gi lii nag képp koo xam ne yàgg ngaa fekke jotaayu soxna su tedd si yàgg ngaa fekke fu muy waaj a màggal lu mel nii da nga ko miin ci moom li nga xam ne moom nga dul xam ci moom rek mooy saa su ne ni mu koy yéegalee mu gën a féete kaw ndax moom liggéey bu Serigne Béthio bi li mu ci wax mooy drapeau Serigne Béthio bi bu mu laal suuf te saa su ñëwee ëpp doole loolu nag la ñu nekkoon di leen ko wan ànd ak yéen boobu ba léegi ngir ngeen gis li nga xam ne mooy visite bi nga xam ne soxna su tedd si mi ngi koy def boobu ba léegi image yaa nekk noonu lii lépp nekk ci wàccaayu màggal gi te li ñu wax rek pareegul kon dañ leen di bàyyi ngeen continuer ànd ak ñun fii ba màggal gi ñëw lépp loo xam ne rek dina xew ci màggal gi yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci soxna Aïda Saliou l'officiel dara du leen ci rëcc dinañ leen ko wan en temps réel di ñaanal sunu sang bu tedd bi soxna Aïda Saliou Thioune mu yàgg fi lool te wër ànd kook ñaari buntam yi ak taalibe yëpp di ñaan ñu fekke màggal gi ak jàmm te defe ko ñu ko mus a defee barkeb Serigne Béthio doolee màggal gi فاز الذين بيدوا بالخير jëf ko jot na Serigne Béthio jërëjëf Saliou magal ge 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 magal Serigne Béthio
jërëgeen jëf mbokk yi image yaa ngi noonu gis ngeen ko moo ko waxoon def naa sag màggal muy sama màggal ne ko lépp lu Serigne Saliou defoon ci man rek def naa ko ci yow kon lii rek firnde la kon gën leen a abonné te activer cloche de notification bi te ngeen yaatal ko ndax ba abonné yi yaatoo rek yéen yiñ bëgg rek danañ ko mën a def incha allah rabbi Ibrahima Sall moo ko monté incha allah rabbi di ñaan suñu borom defal ko tawfeex kon ñu bàyyi leen ak publicité yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla
la ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Lat Mingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw